ñun kenn du xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may leen mo nopp ma xibar leen ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du contane ci yow teytele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngora té yit li ci gëna doy war moy grab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxass sa dré bi ba mu set wécc té gis nga bo séré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force té goru salum ak efficace yamul fofu dé serigne abib dia borom goru salum borom keman gi day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo gaw mbokki roy de nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcelle unité 9 Wa Sénégal, direction de l'administration pénitentiaire di kurel biñu denk mbirum kasso yi ñoma yobante ci yeen di len xamal ni len li ngeen doon ñaan di ko mbebet ay ati at soti na tay ni len alhamdullilah suñu mbokk yi jumba yon tek len loxo togo tuñu rek di naxass ci bir kasso yi dede administration pénitentiaire outal na len xey ci usinam buñuy wax pénipro nek bërepp bu muccu ayib fele ci mbaaw fofu nak dañ len fay jangal métier jox len attestation ba paré duggal len ñuy liggéey di len fay wër budé nam ñi ngi bir kasso administration pénitentiaire mi ngi jappalé détenu yi ba ñu am nekkim bi gën ñom sax su wër déwé dañ len di ñaax ñu yonné xaaliss seen wa kër di len topato kon nak usine bobu di pénipro produit yu bax lañu fay défar ndax ministère du commerce daf ko saytu gis ni mucc na ayib mu jox len agrément produit yi amna eau de javel di sétal di wéxal tal savon en poudre bu gaaw xëp savon liquide bu far touti rek ngay def mu sax sap savon dur bu sakam gawul jeex te du furil sa yere gel lavement buy setal ba pare di bayyi sa loxo xet gu neex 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 amna tamit yeneeni produit yu ci melni gel lave vitre ak parfum de chambre yu dindi xet ba pare bayyi fa odeur bu agréable direction de l'administration pénitentiaire mi ngi len di wo ngeen jënd ci produit ngir gessu suñu mbokk yi nek ci bir kasso yi ndax te kat jangal ma nuñuy nappé mo gën nga may may jeun produit nak ngir am ci en gros wala détail wotel ci 78 488 56 56 78 488 56 56 manam bu ba legui
ma ngi dem sew mbok rek waaw mom deug la xam nga rek ndayal nañ ma fi faat waaw mo dem fa waaw deug la amone fi deej soxna ci am waaw mo daldi fa dem xam nga non la waaw lay ndaysan na kenn do nuru mbok yi jambour kenn ku nek sey mbok ngay dural bu legi ma ngi dem sey mbok waaw lo legi nak ma bëgg nak ci carton yalla buñ tabassé rek waaw ba sa ëlëk sa rek ma daldi dem suñu dëkk waaw xam nga dëkk ba ni jaay numa famel mo doy war waaw xam nga ta say buñ tabassé ba paré waaw dañ fay am bis mat seen dëkk wala la wax li mbokk yëpp dajé ñëpp dajé waaw monde ba xalé ak mak ndaw ñu xawon faat won sax ñëppay ñu ndax bisu mag waaw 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 ma bëgg rek buñ tabassé rek mëna fa daras bëgg fa jëm yëngël fa xam nga yaadu rek ak mbir ma ci bagass dëgël dëgël dëngël ma la wax lolo tax rek mu xaw la ñu rox su lolé waxala la ko tuti waaw waaw Oui, ça va, la déjà, de quoi vous m'offrez de vous? Vous devez essayer de l'excès de bouffe. Bof. Mon bouquin, nous sommes tous très loués. Ah. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un yow def nga ci do ko do ko ay dem na ci prise bu neex bo ba ba bokul ak bu yebbu bi ah deede deede ah waaw xam nga bu mom dun yeb ngay ñak mi tak sa yaram bokut ak bu yebbu ah bokul mom da wallahi mu bëgg rek yow waaw luma lay sas bari wul waaw manam rek ñuus ma fofu juroom jooni rek ah waaw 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 rek ma daldi fa dem wacce fa man dar dem waaw garage rek lay wacce tek fa dama guma bis ba ñep nan yaado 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 baay re dem ma am nga ko mom dama ko am nak dama ko juddu waay baye ma togn suma deme ba wacce rek ñen lay lay la la wo yaado de ñew na ndeysan lay lay la la wo yaado de ñew cey ndeysan bu ko defé njabo ñep top la rek nan yaado ñew na yaado ñew ngay diré bari nan kunung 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 lon lay lay la la way demo nga ne de mo bolé ko manam demuma waaw ay ni jaay da ngay wax la neex rek waaw xam nga da ngay wax lu la neex yow bo ba lig ma ngi dem say mbokk di jabanti di dem di ñew waaw daw lan mo la téewon bir bu daw waaw ma daadi yebbi waaw daadi tok waaw man na tok na sama ni jaay da febar nga tay ma wax la may dem say mbokk téré woma dara dalu la man na may dem say mbokk am fa taxuran bu ri bis bu ri bis bu mag bis bo xamanteni ñepp ma fekk waaw nga na dawma ay da ngay wax lu la neex yaado man jaru nga may jaay énergie na oppo may énergie bo ba lig ya ngi wax di bane bari def la ay déplacement scénique ma concentré wu ci place di la déglu nga yaakaar sa expression corporelle mo gëna baax sama boss fekk ëppalé womako man ma lay écouter benn bi benen bi moy yaado ya tokkoma man ma la tak man sa jëkkeer la légui né nga ma biir bi daw moma tié daw nak lu may jaabanti ci douce be nga ma wara changer ay njit la ak yoyu motax mu no won dem tay considérer sa bop biir bi daw moma daané la nak demo ni ya da ngay wax lu neex waaw waaw xam nga tax ma da ngay wax lu neex eh bi bo su bañu ba dara bañu mako waaw xam nga tax ni ja ya heure mala taggo dem dekk ba nga na lenk heure mala taggo dem dekk ba nga na lenk xam nga tax mako def ken tonu waaw jamono buma ci tollu deug waaw fuma tourner waaw jamba goor ñep di ma top waaw di ma top waaw di ma top waaw na fa xass waaw ma randul ñoo ñep pouss ñoo ñep na yaw waaw eh suma taggo da may dem eh waaw man may ki dem egalil taxi bi waaw egalil taxi bi lutax goor ñoo do lo top nga benel fu ñuk ni yak bu foro topuma lan la vainqueur bu nek ci man gentleman bu nek ci man ta khoura bo mu santu ko top ko jeeg ñep topuma na ma gede nge jere nge manal leen yombatuma yombatuma lay suma lay suma nga ñew affronter ma ma accepter la doxal la nga cipp ma yub sama ciang ak sama may mu jek jeul la ngay sama soxna mané ah bama daan dem taxura waaw ngay def def di ma xol di ma daan def mbeureut waaw di bay xel dang ma dem ah mbeureut ak mbiru ta siyam moy demo force la may dem xam dara dina xam ni ya mo ñu sama ah di ngay def force la may ah jeral na la wat da ngay dem damay dem legi bu fekkon sax man damay dem demal billahi bo dem bo demé moy maynal sabat eh waaw bu nekké yow neex ah na neex ah kon yow kay tiaga nga lol nga ko bo kon yow lol yak nga ma ko am na leneen loy seddu dekk ba lolul dem ay sabar kon yow lu ngay nek fi di fe nak nan nga jeun ay palma ya xewi xew
Je ne sais pas si tu es un homme. Nyanko amna getri waye chona regle rewande regle galu tof du ter ay way notip ma notip ma papa ga jega voy notip ma tuku rama tuku ijay tuku yado ijay tuku yado dolal la ijay tuku dama son dolal Nijay Duku dama son dama bëgg nga wax ak sama Nijay Lumu defati lan la Xam nga sama Nijay lumu defati lumu xewle ay mbokum liñu xewle ma tek fa sama ay tank ma gëj lolu sama dëkk sama bu dëkk du wota lo xamanteni lu doy war la lu fess de Now I saw the beat Nyanko amna getri waye chona regle rewande regle galu tof du ter Xel mi neexul te loko wax te fay mer Jaay la xar ba noppi ne la xuur ya du dem Gettu ñaan ko sori na te ñëpp fay dem